abonneel te activé cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. abonneel te activé cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. abonneel te activé cloche de notification bi ndax nga mën a jot sunuy vidéo saa su ne boo paree nga partage ko ak say xarit. suur la te yàlla rek tax bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany quoi dañ ko diaboliser ba mais bàyyi leen ko xel waa ji. c'est des questions pertinentes. non il est pertinent non du nit c'est loolu xool il est pertinent mais li wóor mooy yow xam nga ma ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu ma doxaan sa ndey yow xam nga loolu. Sénégalais yi nañ ibbi seen bët Bougane Gueye Dany travaille pour l'état du Sénégal Bougane Gueye Dany gëmul amul sax bopp ba koy gëm li ñuy def ñoom prostitution la ñoom ñëpp maa ko wax man Karim Gueye maa ko wax gis nga Bougane Gueye Dany pour moom ñii dañoo dof ba on a très bien compris jeu bi muy joué mooy seen kujje culture parce que seen affaire yi nga xam ne c'est des intérêts culture personnels pour ay fexe bañ a fayati impôt mais Macky Sall va quitter le pouvoir incha allah di ngeen am affaire ak ñun di ngeen fay impôt di ngeen fay lépp loo xam ne fay ngeen ko gis nañ on se rappelle bien bi ngeen am problème. ok anyway ma dellu soit nan lay fay ba bañ a fay impôt nan lay def ba fay nekk délinquant fiscal comme Youssou Ndour non loolu moo tax muy préparé dem au Sonko pour afficher wu après tuuti mun a weddi livre bi nee na Sénégalais dañoo xiif yow ñu leen liggéeyal ñu ngi bëgg a dee ñu leen liggéeyal foofu noonu seen TV ñu ngi bëgg a dee jooy nañ ko jooyati ko chaque jour ñu am problème ak yéen foofu léegi nag problème